ñoom tamit ni nga ko waxee lii dafay wane ne Tiwaawan bennoo gi jàppante gi mu ngi am gis nga Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz dañuy toog Serigne Habib bu Cheikh Seydi Mouhamadou Ly Mansour ci wetam Serigne Abdoul Hamid bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin ci wetam ñu fas yéene ànd ñoom ñëpp ñëw doxal li nga xam ne mooy kàddu xalifa bi te xalifatul am li taifati tijaniya nga xam ne taxawaayam mooy fexe diine ji am sak taxawaayam mooy fexe tariqa bi am sak waaye taxawaayam mooy fexe kër maamam Seydi Hadj Malick am sak kon nag xam naa ne ni ngeen ko waxee mboolem ñi nga xam ne it ay kilifa lañ ñoom ñëpp ñu ngi bokk toog kon xam naa dañ leen di ànd ak yéen rek léegi jotal leen li nga xam ne moo war a xew li nga xam ne moo fi jibee ci ay kaddu dara du leen ci rëcc incha allah Hadj Ibrahima ak Oustaz Souleymane ñu ngi fi ñoom rek lañ koy àndal ba sëriñ bi di jël kaddu. def kuy am na ku jël kaddu defe naa ne su ma juumalee du Serigne Khalifa Ndiaye waaw moom moo jël kaddu noonu pour jéem a introduire ki nga xam ne moom mooy Serigne Mbaye Sy Abdou mi nga xam ne moom la xalifa bi yónni waaw mu ngi def ñaan xam nga loolu la lépp lu ñuy def rek. dañ koy tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim jëm ko terminé ci alhamdulilah rabbil alamin ñaan bi am na solo kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay topp leeru jamono di Walf TV la voix des sans voix mu ngi noonu moom Serigne Mbaye Sy Abdou mu ngi def ñaan te aussi presse bi gis nga tey macha allah ñoom ñëpp ñëw nañu waaw plus de 100 journalistes ñoom ñëpp ñëw nañu ngir jéem a jël information bi nga xam ne tey jii ñëpp ngi rek noppi di xaar lan décision la ñuy jël jëm ci gàmmu googu nga xamante ne moom mooy édition 2020 bi mu ngi noonu xam nga moom àdduna chaque situation rek la cay xew nga mbas mi moom dafa ñëw changer données yëpp moo waral lii waaye négé ni daaw ñu ngi doon nekk di waajal burdu bi waaw mais ren xamaguñu daal en tout cas jotaguñu digal waaw nañu nangu ñaan mu ngi noonu ñun nangu ñaan Serigne Mbaye Sy Abdou mu dend ak Serigne Habib Sy ak Serigne Abdou Hamid Kane nga xam ne moom moo jiite cellule Zavia ci wàllu scientifique bi ak yooyu yëpp bu Tijaaniya bu Tivaouane mu nekk moom it ko xarañ waaw moom it mu ngi noonu ñoom ñoo toog noonu fas yéene waaw mu ngoog kon nag ñu kaddu gaa ngoog am na ko nuyoo waaw abasi maam Fama mu ngoog kon nag ñu teewlu rek waaw ñu teewlu moo yor seen communication gàmmu ñuy doon ci jégalu leen yéen suñu mbokk taskatu xabaar yi ci waxtu bi mu joxe woon te amoon ay jafe-jafe yu tax jataay bi war a ba demee nii kon programme bi nii lay tëddee sëñ Abdoulaye dina yëkkati kàddu rek gàtt doog a jox sëriñ yi nga xam ni moom la xalifa général des Tidianes wax mu def déclaration bi leen di xamal ni du am question déclaration rek ngeen baal na ñu jox sëñ Abdoulaye kàddu. jërëjëf Abdou Aziz asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bu ñu nuyoo suñu wéytu tedd bi nekk ci suñu wet di suñu bàyyi sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz ñaanal ko yàlla bàyyi na ci suñu kanam moom ak magam yu baax yi nga xamante ni noo nekk ci kanam yoon wi mu di alxalifa Seydi Aboubacar ibn Mansour ak njabootu Cheikh El Hadj Malick ñu boole ci biir woote bi nag woote jàmm la ñu bokk journaliste yi fi teew sant leen ci seen teewaay sant leen ci seen ànd ak xadra Cheikh El Hadj Malick Sy radiyallahu anhu ci xew-xew boo xam ni taxawaay bi ci Tiwaawan amoon daan amee moo tax ngeen àndandoo ñëw fekk si nu tontu woote bi nga xamante ni
xalifa bi woote na ko ngir dégtal leen li mu bëgg a dégtal jullit yi dégtal ko Sénégal dégtal ko àdduna mu di message bu am solo bu mu bëgg a joxe te sant suñu waajur yi mu ñëw dégtal ko ñi ko war a dégg kon nanu sant leen ci seen ñëw ah dunu guddal dañu koy jox kàddu bi moom moo xam lim leen war a wax ñu déglu kook suñuy nopp taataan kook suñuy xol bu noppee li mu joxe ci message daanu ko tënk ngir yéen ñi ko soxla ci wàllu français su ko defee foofu la ñuy yemale waxtaan wi déclaration la du point de presse ñoo xam ni déclaration la du point de presse kon nag ñu déglu ko di dellu santaat organe de presse yi fi teew yëpp ci turu xalifa bi di ñaan lii nu dugg yàlla ci yàlla defal ndam ñu ci bëgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon na sëriñ bi bismillah jërëjëf jërëjëf أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم وبارك ومجد وشرف على المبعوث رحمة وهداية للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين حضرات السادة إخواني أخواتي في الله لله نيابة عن الخليفة أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bu ñu musloo ci bakkan ak seytaane yàlla ci yàlla boole musal ñun ñëpp ñu ubbee wax ji rek ci turu borom bu tedd bi subhaanahu wa taala te moo di bismillah di santati yàlla bu baax ci daje bi ñu may ñu dajewaat ko ndax defe naa daje woon ngeen ca Ndakaaru waaw ba mbokk yëpp daje woon nañu usra bi daje woon nañu waxtaan ba pare mu dese rek jottali li nga xam ne moom la xalifa bi wax ni mooy am insha allah ndax xew-xew bi ñu jublu kañ la ñu tëj jàkke booba lay julliwuñ ci kañ la ñu tëj jumaa yi boobu léegi julliwuñ ci ak ayit yi fi jaar korite tabaski yëpp tabaarakallahu dañ ko aj li ñu jublu lan la ci diine bidaa mustahsan moo salaatu bu gën a dëgg salaat kon waxtaan nañ ci ba pare ak kaaba gi sax màkk téere yi bind nañ ci lépp bind nañ ci waaye sëriñ def ni comme que waxtaanoon ngeen nañu yëg ni rek Tiwaawan du gàmm Tiwaawan du gàmm bu ñu demee ci téere yi bari na bindoon naa ko waaye daf ni woon nañ ko gàttal comme que waxtaanoon ngeen ba pare ci Ndakaaru jàpp li ngeen di jàpp mooy Tiwaawan insha allahu du gàmm yàlla ñu yàlla may nag fekkee nag ay at ci kanam muy ati yokkute ak sutura ci barke Seydina Muhammad boo delloo ci téere yi jëge ci gis ngànt yu bari yoo xam ne kenn ku ci nekk mën nga cee sukkandiku ba du am te dañu def ma waxoon sax wax ji na yem foofu boo delloo ci alquran am na lu ci wax waaye boo demee ci médecine yi fi toog fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun waaw te feebar la boo xam ne bii bari nañ ñoo xam ne ñu ngi dem di ko yóbbaale te xamuñ fi ñu koy dem kon nag sëriñ bi daal nee na dañu bàyyi insha allahu ba déwén ñu dee gàmm ñu gàmm insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. yéen la presse yéen bëgg la version bi nga xam ne ko bi ñu déglu Abdou Hamid moom mu délivré ko insha allah kay toog bi
kay toog ni kay benn la kay toog ni benn la ndax nga jël dimbale moom bi Muhammad yi ngant la ñuy tam nañ ko nangu te yéen a man dama leen di wéttali si rek Mesdames, Messieurs les journalistes, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je m'en vais vous faire lecture de l'essence, de la quintessence du message extrêmement important que Serigne Babacar Sy Ibn Abdul Aziz, notre oncle, vient de vous délivrer au nom du Khalife général des Tijanes, Serigne Babacar Sy Mansour. Une déclaration qui intervient dans le cadre, en prévision de l'habituelle commémoration de la naissance du meilleur des hommes, le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. C'est devant la persistance de la pandémie liée à la Covid-19 dans notre pays et dans le monde entier, après avoir pris les conseils avisés des hommes de l'art et des jurisconsultes conformément à l'injonction coranique Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, interrogez les détenteurs du rappel si vous ne savez pas. Et après une large concertation avec la famille de notre vénéré maître Cheikh Al-Hajj Malick Sy radiyallahu anhu, conformément à la devise de la large concertation dans le Coran, wa amruhum shura baynahum, que Serigne Babacar Sy Mansour a décidé de s'adresser ce jour, mardi 13 octobre 2020, aux musulmans du Sénégal et de la diaspora. Cette adresse vient en cohérence avec les positions qu'il a déjà prises jusqu'ici, position fondée sur la sunna du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, qui disait dans un hadith célèbre: la peste est une sorte de malédiction. Si vous connaissez un pays dans lequel l'épidémie s'est répandue, n'y partez pas, et si vous vous y trouvez, n'en sortez pas non plus pour la fuir. Celles-ci se fondent également sur les traditions recueillies des guides de notre voie, qui se sont toujours distingués par l'assumation de leurs responsabilités et par leur bienveillance dans la vie ou la quiétude de leurs coreligionnaires, lorsque la vie ou la quiétude de leurs coreligionnaires sont menacées. Rappelons à ce titre que Maulana Cheikh Al-Hajj Malick Sy, lors de la peste de 1919, avait dans une lettre adressée aux mosquées de son obédience écrit ceci: ne désobéissez pas aux recommandations des médecins qui vous demandent de ne pas cacher la maladie. Nous devons respect et considération aux médecins, rien que pour honorer les paroles du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Vous devriez les suivre à propos de l'interdiction d'entrer dans les zones affectées par l'épidémie ou d'en sortir. Fin de citation. Fort de toutes ces considérations, le Khalife général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, a jugé utile et salutaire d'inviter les fidèles à célébrer le Mawlid de cette année dans l'intimité de leur foyer. Car ce qui lui importe, ce n'est ni la lettre,
ni le nombre de fidèles mobilisés, mais l'essence de cette commémoration qui, en tout point de vue, n'est que la reproduction du modèle prophétique tel qu'enseigné par Maulana Cheikh Al-Hajj Malick Sy radiyallahu anhu. Lui dont l'invite rigoriste, fustigé qu'on la célèbre dans l'ostentation et la promotion de l'interdit, ala azimu layla al-wiladati hisbatan idha lam yakun nahwa al-harami udul. Nous racontons que la première édition du Maulid célébré à Tivaouane l'a été par lui et par son disciple et ami El Hadj Rawane Ngom de Pal, se partageant le Coran qu'ils ont psalmodié tout au long de la nuit. Serigne Babacar Sy Mansour sait à juste titre l'attachement que vous portez à Tivaouane et à son guide éclairé. Il mesure la profondeur de votre dévouement à prendre sur vous le risque pour sacrifier à la tradition qui veut que depuis 1902 et sans interruption, le Gamou ait été toujours célébré dans la ferveur, la communion ici à Tivaouane. Rien ne lui ferait plus plaisir que de pouvoir communier avec vous à nouveau, mais à l'impossible, nul n'est tenu. Or, l'impossible de communier rime avec le coronavirus qui, plus qu'une maladie, est une malédiction et un fossé qui n'est franchissable qu'au péril de notre santé et de notre vie. À l'image de cette anecdote racontée à propos de Serigne Babacar Sy radiyallahu ta'ala anhu, à qui les disciples dakaroises de Cheikh El Hadj Malick Sy avaient adressé la doléance de souhaiter le voir de près, il dit à El Hadj Pedre Diop qu'ils avaient mandaté: demande-leur si elle préfère me voir aujourd'hui et ne pas pouvoir me voir demain, ou si elle préfère attendre demain et me voir dans l'Assemblée de Dieu aux côtés de Cheikh El Hadj Malick Sy. Fin de citation. Or, il existe 1000 façons de rendre grâce à Dieu et de reproduire le modèle prophétique. Il y a 1000 leçons, 1000 chemins de vie pour célébrer le Maulid. Une action de grâce et de solidarité faite ce jour à l'endroit d'un coreligionnaire nécessiteux peut être plus salutaire que 1000 prosternations. Une prière à l'adresse d'un malade cloué sur un lit d'hôpital peut avoir plus de bénéfices que nos propres actes de dévotion. Pensons à tous ces malades du Covid dans nos hôpitaux et pour eux, prions ce jour. Une prière également pour tous ces morts remportés par cette maladie est à coup sûr une forme de reproduction du modèle du meilleur des hommes, celui-là même dont le Coran nous assure qu'il n'a été envoyé que comme miséricorde pour les mondes. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Une pensée et un encouragement pour nos médecins, nos aides-soignants, qui depuis 8 mois n'ont pas de répit et veillent sur notre santé et celle de nos proches, peuvent être une autre forme de célébrer le Maulid. Le Maulid est également un prolongement de l'université populaire de Maodo. Il est également 1000 façons de rendre le savoir accessible à tous par l'alchimie des technologies de l'information et de la communication, mais aussi par les médias. C'est donc à cela que le Khalife général des Tidjanes nous invite à savoir célébrer autrement cette année, dans l'intimité, dans le refus de la fatalité, dans la prière profonde et sincère, dans la prière sans foule et la célébration sans bain de foule, celle menée dans l'humilité de nos chaumières, dans le partage, l'amour du prochain, dans la quête de l'agrément salvateur, dans la quête de l'agrément d'Allah subhanahu wa ta'ala et de son prophète, sous l'ombre salvatrice de l'homme au parasol Maulana Cheikh Al-Hajj Malick Sy. Que ceux qui sont présents fassent passer ce message à ceux qui sont absents. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. da mbokk yi ñu ñu bàyyi sëñ Babacar Sy Abdou ñu yëkkati woon kàddu xalifa bi mu defal ñu ñaan ñëpp ñu fi ñëw dellu ci jàmm fekk fa jàmm. ci ndigal Abdul Hamid ak Habib ñëpp kenn ku nekk ñu jàngal fatiha salaatal fatih ñaan yàlla may ñu nag fekke déwén ak dund
feebar bi yàlla na ko fi yàlla jële ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàng fatiha salaatu والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات تطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها من أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات بمحض فضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام اللهم سلمنا من هذه الأمراض المخوفة والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. tabarakallah mbokk yi mu ngi noonu ñoo ko bokk déggandoo déclaration bangoogu jóge ci xalifatul am li taifati tijaniya muy xalif général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour jaar ci kaddu ki nga xam ne mooy macha allah rakkam di soppeem di xaritam te mu wóolu ko lool doyloo ko lool muy Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz mi nga xam ne moo nekk ci daara ji toog toogaayu Seydil Hadji Malick toog toogaayu baayam ba Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz Dabakh ndax xam nga Serigne Mbaye Sy Abdoul Aziz fi mu toog baayam Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz moo ko fi teg ndax keroog bi baayam Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz di wax ku volontaire gàddul ma daara ji moom moo jóg jël responsabilité bi muy koo xam ne it mooy Serigne bi nga xam ne lu mu guddi guddi Tiwaawan lay fanaan si fu mu mën a dem ci Dakar it fu mu mën a dem ci Sénégal lu mu guddi guddi day dellu si waat fanaan si Tiwaawan ndax xam dénkaane bi ñu ko dénk loolu moo waral Serigne Babacar Sy Mansour jël kaddu gi dénk ko ngir mu ñëw wax ak àdduna waaye ñun ñëpp nag ñoo bokk déggandoo déclaration bi mooy que Tiwaawan ren insha allahu taala du ñu dajale mbooloo ngir gàmm li ko waral nag ñun ñëpp xam nañ ko pandémie la mu ngi ci réew mi nekk fi depuis ay jamono tax dégg nga Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ci wolof wax na ko taxoon na ñu arrêté jumaa yi taxoon na julli wuñ korité taxoon na julli wuñ tabaski te nag ku dàq julli te muy nekk farata gàmmu sunna la soo bidaa muhsan la bidaa bu rafet la boo xam ne dañ ko sos ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye mu nekk loo xam ne it jiitu woon na yonent bi di gane àdduna ndax avant muy gane àdduna dégg nga ya ca xew ci ñuy teeru yonent baa ngi ñëw dégg nga yàlla waxam ne mu bàkkee yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon dañu ñëwoon ngir feeñalaat sunna soosu kon suñ demee ba ndog-ndog am ci gàllankoor am ci waxul ne bu kenn màggal guddi yonent bi waaye li mu wax mooy dajale mbooloo mi fii daal ñu ngi koy moytu nañ ko doon moytoo kon kenn ku ne fa nga nekk mën nga faa màggale guddi gi nga xam ne mooy guddi Seydina Muhammad Alaaji Ibrahima dégg nga noonu ko Serigne bi waxee Sëñ Abdoul Hamid ñëw ci français bi yéen it gis-gis bi ngeen ci am insha allahu taala bala ñuy delloo antenne bi. ngoog Ousmane sëñ Mouhamed Ndiaye ni nga ko waxee noonu la rafet na waaye rek Oustaz Souleymane Diaw di gën a wax rek ñoom ci seen logique lañu nekk. effectivement parce que boo xoolee. boo bëlee comme ni mu ko waxee juma. julli wuñ ko te julli juma defe naa ni. amul ci pilier l'islam la bokk. Korité jaar na fi. est-ce que kenn célébré wu ko fii. tabaski naka noonu. julli iid yooyu yëpp kenn defu ko. kon nga gis ni daal dafa mel ni ci seen logique lañu nekk. te tamit xëy na tey déclaration bii ni surprendre ñenn ñi mais du surprendre ñenn ñi. ndax lii aussi. ñu bëri xalaat nañ ko. parce que xëy na bu ñu defoon le contraire. dina jaaxal tamit nit ñi. ne ah waaw jumaa yi boobu la tijjiwoon ko mais gàmm ñëw na tijji nañ ko. te tamit gàmm comme ni ñu ko waxee. mun nañ ko célébrer. mun nañ ko célébrer autrement. il appelle aux fidèles maanaam taalibe yi. ñu célébrer ko autrement mooy lan. ku nekk fa nga nekk. nga jéem ko célébrer foofu gën a teewluwaat nag. parce que nee na mbas mi. d'une part xëy na nattu la. wala balaa la sax la ñu mën a wax. kon est-ce que nañ doon def. ba lii ñëw tey dal suñu kaw est-ce que ñu saa yu doxalin. ngir jéem a toroxlu. ñaan yàlla mu jëlee fi mbas mi ku nekk fa nga nekk. nga fexe toog def célébration boo xamante ni. bu gën a teewlu la boo xam ne du ànd ak
xëy na mbooloo mu bari du ànd ak xëy na dajaloo bu bari loolu daal ci gàttal moo résumé tey déclaration bi beneen mbir mi moom mooy oustaz moom wax na ko ñi génn àdduna te ñu ne mbas mi moo leen yóbbu ñooñu nañ leen bàyyi xel profité aussi ñaanal leen ñi nga xam ne ñu ngi ci leen hôpital yi tëdd également Mouhamed Ndiaye ñooñu aussi nañ leen ñaanal kon loolu ñaan boobu dafa laaj toroxlu ku nekk toog fa nga toog xoolaat sa bopp toroxluwaat bu baax ñaan yàlla jëlee fi mbas mi Souleymane jërëjëf Ibrahima Ndiaye tabaarakallaahu comme ni ko Mouhamed waxee Ibrahima waxee ko mbokk yi ku ne xam na ni maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu dafa waxoon ni Ibrahima le seul miracle que je souhaite c'est de mettre mes deux pieds à la sunna et à la charia moo tax tey li nga xam ni am na alxuraan la atiullaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum dem leen laaj ñi nga xam ni ñoo am xam-xam ci loolee domaine boo gis Ibrahima dafa am ñu ci am xam-xam dégg nañu li nga xam ni Serigne Mbaye Abdou wax na ko mooy gàmmu amul kon su nee gàmmu amul cause am na cause bi lan la pandémie bi nga xamante ni wax nañu ko muy lii lay di Covid 19 bi di coronavirus bi doon problème boo xam ni kenn xamul fu mu toll ci àdduna bi ci ay nit ñoo xam ni génn nañu àdduna loolu nag day delluwaat rek ci xadis ba nga xam ni moom la Abdourahman ibnu Awf fàttali woon Seydina Omar ibn Khattab foofu yi nii boo xoolee foofu la xalif général des Tidianes teg tànkam mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak loo xam ni xam-xam la du lu ñuy làmbatu waaye loo xam ni lu dëgg la lu shariaate la lu sunnaate la kon suñu nee gàmmu amul nañu bàyyi xel ni Mouhamed mi ngi koy junj sànq wa minal bidaa'il mustaxsinaati Cheikh Alhaaji Malick nee na qiyaamul layli kon dafa doon loo xamante ni màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen xamal ni Cheikh Alhaaji Malick njabootam yëpp mboolem muqaddama mi genn wàll gi yëpp daf leen waxoon ni leen fu ngeen nekk seen kër yi na ngeen fa toog màggal fa guddi jënd Yonent bi kon même bu ñu ko deful Tiwaawan Ibrahima ku nekk mën ngaa toog sa kër màggal guddi gi Yonent bi fa fii taazimi in jaa sujuuni am na ñoo xam ne daawuñu gàmmu si pourtant dañ doon gàmmu kon bu ko nit ñi jàppee lenn lu dul problème am na cause am na alquran nag ni wa ulil amri minkum na ngeen leen laaj beneen bi muy xalif général des Tidianes muy Serigne Babacar Sy Mansour loo gis dafa am logique Ibrahima mënoo tëj jàkka yi mënoo tëj jumaa yi gàmmu Tiwaawan ñëw nga ni da ngay gàmmu su boobaa nit ñi dañuy am luñ la jamee te Tiwaawan ku ne xam ne kenn du leen jam ci xam-xam moo tax mahallu iktisaabin la moom la alxaaji Mansour wax Mouhamed dafa xam ne dëkk bii di Tiwaawan dafa xam ne mahallu iktisaabin la dëkku faggukaayu xam-xam ak leer la waaye laa mahallu taxassubi du dëkk boo xamante ni dañ fiy dencee wala ñu fi am luñ fi wut kon Ibrahima li nga xam ne daal mooy tënk wax ji gàttal ko pour ñu comprendre rek mooy li sëriñ bi déclaré mooy ni Tiwaawan day ren ji duñu gàmmu maanaam fësal bi daan am ñu ko daan gis biir Tiwaawan looloo dul am mais ku ne di nga toog sa kër julli ci Yonent bi togg say affaire def sa lu baax loolu tiyaaba nga ci wut yàlla da la koy jox man daal ci gàttal loolu la amoon lu mu ci doon sërxal kàddu li may laaj oustaz Mouhamed Ndiaye mooy xëy na balaa ñoo kii mooy gis nga gàmmu amul mais gàmmu am na mais autrement maanaam nañ doon célébrer ci wàllu populaire ci maanaam popularité nit ñëpp ñëw bii yoon dañoo ne ku nekk na nga toog fa nga toog comme ni ma ko waxee sànq mais beneen bi également rappelé na historique gàmmu moom Seydi Hadji Malick Sy ak Mame Rawane Ngom voilà indi na ko dañ doon wàcce kaamil toog di dox di jàng di tari célébrer seen gàmmu à leur manière maintenant jamono di dox ba nga xam ne léegi taalibe yëpp nañ leen ni ñu leen Tiwaawoon ngeen ñëw ñu célébrer ki nga xam ne mooy Mawlid Nabi tey jii nag contexte pandémie bi moo am ndax taw peste ba aussi ba mu amee am na ci Seydi Hadji Malick Sy taxawee donc tey lii bu amee aussi ñu taxawaate ni dañoo delloo rek mbattu ca ndaal la Seydina Mouhamed Ndiaye defe naa ne loolu yaa ma ko gën a maîtriser daa xam nga oustaz dafa am lu Seydina Cheikh Ahmed Tidiane waxoon daf ne woon bi sayri zamani ka sir ni sa jamono di doxee li nga tombeek sa jamono egsi ca noona ngay doxee loolu moo tax fii jamono toll ni jamono di doxee noonu la Tiwaawan di doxee waaye doxin bi nag du génn sharia du génn sunna ndax ñoom lu ñuy def rek danañu fexe delluwaat ut ay marja yoo xam ne danañu am ay prétexte ndax dégg nga ci biir discours bi wax nañ ne fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuun alquran moo nañu woon su mbir ñëwee bala nga cay jël benn décision dama laaj ñi ko maîtriser ñu wax la buñ la waxee ba pare nga doog a xam yow ban
taxawaay nga ci war a am jaamu yàlla gu nit di jaamu yàlla nag war naa fexe xam conditions yi ak yi nga xam ne moo ko ci war a fekk ci jaamu ga bala mu ko matal ak naka la koy taxawalee loolu nag moo indiwaat li nga wax léegi ndax bu ñu delloo ci histoire gàmmu nekkul woon gàmmu goo xam ne nit ñi dañ daan daje ci Tiwaawan loolu il faut nit ñi bàyyi ko xel xam ne aada bi cosaan la nga xam ne ci la gàmmu nekkoon mam Sidi Hadj Malick ba mu jotaan da daan woo mam Rawxaan Ngom ñu séddoo kaamilu alquran kii jël baqara jëm Mariam kii jël Kahfi jëm Naas bu ko defee bu ñuy pare tombeek fajar gi di jot ñu xatmu seen Qur'an ñaan daal di màggalee noonu guddi yonent bi kon suñu demee tamit ba tey pandémie am ñu ne du ñu dajalewaat mbooloo mi ku ne mën ngaa toog fa nga toog nga màggal guddi yonent bi parce que loolu moo ci am solo waaw Seydi Hadj Malick bi muy woote bi mu ne ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami udulu moom bi mu wootee waxul ne ñëw leen rek dafa ne dafa am ay textes yu ma teg su fekkente ne bu ñu ñëwee mu nar a jur caaxaan bu ñu ñëwee mu nar a jur loraange bu ñu ñëwee mu nar a jur nangam si Hadj Malick dana bu kenn ñëwati kon lu mu jàngale la bu yàgg mooy bala ngay ñëw nay fekk li nga xam ne moo war a daje pour ñëw am yëpp day daje kon loolu bu ñu delluwaatee ci taarix dañuy fekk ne am na kon nañu bàyyi xel ne cosaanu gàmm du woon daje fi kon suñu demee ba lor am ñu ñàkk a daje it teewul Tiwaawan ñoom ñi fi dëkk ñoom ñi fi nekk te ay kilifa danañu fexe ba ñoom danañu màggal guddik Seydina Muhammad ak ni ñu ko mën a màggalee ñun tamit ñi nga xam ne njaboot lañu nañu fexe ba kenn ku ci ne fa nga nekk nga màggalee fa guddik Seydina Muhammad ba guddi gi du niil ci yow doo ko perte doo ko ñàkk loolu moo ci am solo ndax yonent bi nekkul ci béréb lañ koy dàkk nekkul ci place lañ koy dàkk waaye day koo xam ne adduna bépp mu ngi fa te bokk na ci mëninam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy bu ko nit ñi dee màggal ak fu nu mën a nekk kenn ku ne la mu waraloog yow dana la ko defal kon nag tabarkalla loolu mooy déclaration bi nga xam ne dégg nañ ko ci Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz wax nga ko it bu mbas masaana am ci réew mi mag ñi kenn ku ne da nga daan jël matuwaay yi war ci yow dëgg la ndax arab daf ne alwiqaayatu xayrun min al ilaaj fagaru moo gën ngay faju kon nag loolu dafay wane ne lii ci wiqaaya la bokk ba tey ñoom ñu ngi jël seen matuwaay ngir mooy tandiku pandémie bi mu tasaaroo te jaaree ci seen loxo te lu jar a bàyyi xel la képp ku def benn sabab ba tawat ji tasaaroo te jaaree ci yow da ngay gàddu boobu àq kon loolu la ñuy daw macha allah. waaw Mouhamed wax nga ko léegi sax te sëñ Abdou Hamid bu sëñ Abdoul Aziz Al Amin wax ko te muy bayit bi nga wax léegi te Cheikh Al Hadj Malick wax ko ala azimu laylal wiladati xaysbatan isa lam yakun naxwal xaraami odulu barke baatu odulu boobu la ñu war a bàyyi xel su fekkente ni jëmoo leen ci loo xam ne lu araam la Mouhamed nit su demee ba rey boppam def na lu araam wala taqtulu anfusakum la alquran wax inna allaha kaana bikum rahima kon loolu rek lañ ci doon sofaat di wax ni daal na ñëpp xam ni ren li Serigne Babacar Sy sëñ Mbaye Abdou wax Njool Fuuta mooy jëlee na ci xalifa bi mu ni incha allah gàmmu Tiwaawoon du am ren incha allah ku nekk noonu mën nga koo gàmmoo sa kër mën nga koo gàmmoo fu la neex ngir màgg def taazim rek defal taazim rek jox ko muy daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ibrahima. loolu lu am solo la te buñ ko xeeb parce que souvent mag ñi njëkk yi sax bu ñuy ñaan yàlla des fois dañuy retiré wu. ñu naan peut-être dugg xalwa wala leneen. da ciy am solo. yu mel nii comme ni ñu ko waxee ñu topp ndigal. taalibe yi dégg nañ ko. ku ci nekk fa nga nekk na nga toroxlu ñaan. xëy na ci loolu yàlla dina fi jëlee mbas mi. xam nga àdduna noonu la. temps peste bi gis ngeen la ca xewoon. ensuite wax na ko. ci biir yi waxam. jàngoro bu leen fekkee ab bërëb. na ngeen fa toog bu leen ko daw génn fa far yóbbaale ko feneen bu nekkee benn béréb aussi bu leen dem fekk béréb boobu fekk ki ju ko fa loolu lu am solo la kon nag xam naa ni Mouhamed Ndiaye foofu la ñu yemale kàddu gi rek macha allah ñuy wax rafetlu rek Saliou Bey ci liggéey bu rafet bi ak Mourad Sarr vraiment ñoom ñoo ñu mën a fexe ba nit ñi fu mu ne nii ñëpp ngi jàpp télévision Walfadjri la voix des sans voix di gërëm ñëpp di sant ñëpp kon nag mu ngi noonu xam naa ni nag dinañ ci ñëwaat ci ay yeneen i jotaay ba mu gën a yaatu et puis lépp lu ñu fi jëlee aussi ci information nañ fexe ba ñëpp jot ci incha allah mu ngi noonu xam naa ni ko Hadj Ibrahima waxee dañuy daaneel foofu kàddu yi ndax ñaan incha allahu taala yàlla nañu yàlla defal tawfiq defal ñu taysiir ba ñu yegg ca bis ba incha allah Walfadjri ne woon ngir déclaration bi nga xam ne am na tey fii ci Tivaouane ngeen bañ ko wuute dara bañ leen cee rek ci loolu moo nekkoon yéene ji incha allah du ñàkk buñ jógee léegi danañu dem ci yenn kilifa yi sax bu waxtaan ak ñoom tamit ñu dégtal ñu kaddu yi nga xam ne mu ngi ci ñoom fii ak ca kanam incha allah ñu indil leen ko incha allahu taala
bu ko defee ni mu ko waxee ñu gërëm ñoom Hadj Saliou Bey Mourad ñi nga xam ne ñu ngi jàppoon ci liggéey bi ngir lépp jàppandal yàlla na yàlla barkeel ñu jox leen dig daje ca kanam incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dëgg rek nekk seen doole fexe leen ba bu leen yeb seen askan xam leen ne benn patron rek la ñu am mooy le peuple sénégalais. Walfadjri, la voix des sans voix. kon nag bu ngeen bañee seen askan yëpp leen lépp lu ngeen fi amee billahi si la ñu jox leen lépp.